لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadri miqdaarin azim. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu bokk yàlla mbokk Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysiir te di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla nañu boole jàmm. su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi nag di ko teg ci loxo wala Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf hafizahullah wa raaw mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu sell gi ne ci sang yu góor ki jigéen ak fu ñuy waay man di dégloo. dara dellu si àtt yéen nag ci waxtaanu koor su ñaareelu bind gannaaw boo xam ne darsu bi jiitu woon kat di konente yéen te dal leen lenn ci maanaay koor tey ñu ngi di ko yéen nag ci waxal leen luy koor ak i xaaji koor ak yin sunnaal ci koor ak yi nga xam ne daal dagan na ci aji koor ji mu def ko. mbokk yi ñu bokk yàlla sawmu lughatan huwal imsaaku. koor de bu fekkoon ne dong nu ko firi baat bi ci lughal arabiya ci langue arabe de da ngay wax ne mooy jàpp na te loolu boo delloo ci alquraanu karim daal ko jàngal sayyidatuna Maryam bi nga xamee ne yàlla wërsëgal na ko doom mu war a jël doom ji nag yóbbu ko ca dëkk ba mbir ma métti lool ci moom nag yàlla de def ko wax ne ko yow daal boo demee waxal rek ne inni nazartu li rahmani sawman falam ukallima yawma insiya waxal ne ma de nazir naa ci sama borom ni jàpp naa duma wax ak kenn. kon jàpp koor foofu mooy nga jàpp bu fekkoon ne da ngay firi koor nag ci charia islam da ngay wax ne wal imsaaku anil muftiraati min tuluuhi fajari ila xurubi samsi bi niyati. koor ci charia islam mooy nga jàpp ci lépp loo xam ne daa dagg koor ci lekk ak naan ak ci sëy da ko dalee càkkar ak fajar ga daal ba ja jant ba di so ci yéene. lii kat mooy koor ci charia islam. alamaa wi nag xaaj ngeen koor gi koor kat ci ay xaaj na siyaamu waajib wa mandub wa muharram wa makruh. am na koor goo xam ne dafa war am koor goo xam ne luñ sopp rek la am koor goo xam ne dafa xaraam am koor goo xam ne luñ sib la. ma ne fal waajibu wa siyaamu ramadan wa sawmul kafaaraati wa qadaa sawmil fardi. ma ne yi nga xam ne dafa war koor gi nga xam ne dafa war te lu war mooy loo xam ne soo ko defee yàlla daala ci yool waaye boo ko defut mbugal dal ca kaw mu ne koor gu war googu de mooy woor weeru koor ak kooku moom daa war. niki noonu koor ak kafaara masalan koo xam ne sax dafa gëñoon ne daa def dara mu bét ko ne lam gëñoon du ko man kooku nag su bëggee kafaara bakkaram boobu te dogu ci koor góor muy koor kooku moom waajib la lu war la ci moom. niki noonu fay koor ak farata bi maana koor ak farata daal weeru koor daal dafa dikk nga am ci ay bor ba koor gi jeex na nga war koo fay googa ngay fay nag loola moom lu war la ci yow nga fay ko. mu ne koor gi nga xam ne nag dafa xaraam huwa sawmu ayaamul iidi mooy xoor fani tabaski mbaa korite. koor yooyu moom dafay nekk loo xam ne lu xaraam la. wal makruh mu ne koor gi nga xam ne dañ koo sib nag huwa sawmu jumaati mooy xoor jumaa faqat bi mufradiha xoor jumaa ajjuma bu jot nga di ko koor. loolu nag dafa nekk loo xam ne luñ sib la nga seppi ko ci bés rek di ko xoor wala seneen yi dafay nekk loo xam ne luñ sib la soo bëggee mu baax nag danga cay teg samedi mbaa nga jiital alxames boo paree nga teg ci àjjuma waaye seppi àjjuma rek di ko koor loolu moom luñ sib la. wal manduub koor gi nga xam ne dañ koo sopp nag huwa sawmu tatawwu'i mooy koor ak coobarewu yow daal yaa ko def sa bëgg-bëggi bopp ci sentiment nga bëgg koo koor loola nekk na loo xam ne lu sopp la
comme woor bisu Tamxarit wala arafa wala sax weeru nekk nga war si ñetti fan loolu moom koor ak gun sopp rek la. léegi nag ponki koor nag mën ngaa wax benn la gannaaw yéene daal mooy nga jàpp ci lépp loo xam ne daa dagg koor rek loolu daal mooy ay ponkam. yéene nag fokk ñu fanaanoo ko ci guddi gi ñeel képp koo xam ne dangaa nar a xoor su fekkoon ne dangaa xëy lekkoo naanoo nga ne man kat woor naa sa koor googu du wér kon fokk nga fanaanoo ko. yéene nag yéene benn doy na ci gépp koor goo xam ne daa ko toppalante comme weeru koor boo ko yéene laa daal benn rek doy na jaratul guddi gu nekk sax nga di ko yéene. waaye nag soo xamee ne dem nga ba ngant dal na nag ci biir koor gi xam nga feebar mbaa nga tukki wala bu dee jigéen sax dawratu saxar ya dikkal leen boobaa nag buñ daggee koor googee bés boo xamee ne bëgg nee na dikkaat nag wooraat fokk ñu beslaat seen yéene. mu ne nag sonnaan leen ci koor nag gaawee dog gannaaw boo xamee ne nag dëggal neen moos na jant ba sona ñu gaaw a dog loolu moom sunna la ndax ñëw na ci hadiis Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam di wax ne laa yazaalu naasu bi xayri ma ajalul fitra mu ne nit ñi daal du dañ nekk ci lu baax fekk rek ñu ngi gaawee di dog. ni ki noonu yéexi xëdd timit lu dagan la ci koor te Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadiis ba nit tasaharu fa inna suhura baraka mu ne da ngeen xëdd ndax kat xëdd barke mu ngi ci. kon nag yi ay sunna la ci koor muy gaawee dog ak yéex a xëdd. ni ki noonu dagan na ci koor nag mu def yi ma lay tuddal donte sax ñu bari ci nit ñi jàpp neen ne daal daganut waaye dagan na mu def ko walis mu yàq kooram lu may al istixmaamu aw sibaxatu vilma wa qatasu fii maayen sangu ci piscine yi mbaa dugg ci biir géej mbaa nuur sim ndox daal loolu dagan na ci ku koor mu def ko wala sax seddalu ci jamonoy tàngoor ndax gis neen Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam solo leen ci hadiis ne sotteekoo na ndox ci kaw jëmmam ju tedd ja te booba ma nga jëmoon Màkkatal Mukarrama ci aw weeru koor mu jël ndox sotti ko ci jëmmam ja ca place bu ñuy wax as-Saqiya. li ko noonu dagan na ci ki nga xam ne dafa koor mu daal di laal tusngal ay bëtam loola dagan na ndax ba tey solo neen ci Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam iktaala wa huwa saa'imun ne tusngal na te boo fekk na kat ma nga daal di koor. ni ko noonu dagan na ci ki koor mu jël pikir ak mboolem xeeti pikir yi moo xam ci deram leen ko pikir wala moo xam ci saditami si leen ko pikir wala fu ñu ko mën a def ci jëmm ji daal loola dagan na. moo tax 1948 la ñettul fatwa ci Azharu Sharif bu woon neen saxal ne lépp loo xam ne àgg na ci biir te jaarut ci fenêtre yi nga xam ne na tere la ci moom ni ki gémmiñam wala bakkanam wala ay noppam ñu ne loola daal du nekk loo xam ne du yàq koor la ba tax na kon dagan na ñuy jël pikir ak mbooleem xeeti pikir yi ngir faju donte sax àgg na ca biir ba wala àggut ca loola dafay nekk loo xam ne lu dagan la. ni ki noonu dagan na ci ku koor mu daal di soccu wala lépp loo xam ne daa taxawee place soccu ci li nga xam ne dafay seetal gémmiñ mbaa bëñ loola dafay nekk loo xam ne lu dagan la ci moom mu def ko. ni ki noonu balxu riiq wannu say lorit say taflit loola kat dagan na ndax kat wattandiku loola dafay nekk loo xam ne lu jafe la moo tax kon dagan na ci ku koor mu def ko. ànd ak nag sib ne lool nag bëri tafli foo tollu rek di tafli loola moom sib neen ko. tazawuqul mar'atu taam wa hiya tatbaq jigéen koo xam ne daa togg mos ca la mi togg ba xam saf na xoram wala safut xoram baax na wala baaxut loola dagan na su fekkee ne wanut ko. nekk noonu sa morawaaye tayiba
kal utuur wal izhaar wal buxuur jaayisun li saayim foon ay xet goo xam ne xet gu neex la comme parfum wala fleur wala cuuraay loola dara nekkul ci nekk na loo xam ne lu dagan la ni ki noonu ata tayibu wa ta'attur wal idhaan laal parfum wala gët wala nga diw maa daamat xaajatu taddu ila dhalika su fekkee ne daal mbir mi daf koo laaj boobaa nag dara nekkul ci nit ki mën naa diw nit ki mën naa laal parfum rawatina su fekkee daf ko soxla comme kuy dem ci mbooloo ay demee noona loola nag ulamaa yi wax nañ ne góor ñi ñoo ko jagoo waaye jigéen goo xam ne daal mu ngi ca këram moom wéet dong su ko neexee mën naa laal parfum waaye su bi demee ba na ma jaxasoo nag ak ay jàmbur dëgg-dëgg moo tindi ko nag moo nekk loo xam ne lu gën moo gën di ki noonu dagan na nit ki amee janaabat te sangoo gut fekk na mi ngi ànd ak koor ndax rot na ci hadiis Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam kay nan fekk na mi ngi amee janaabat te mi ngi ànd ak mu daal di koor njëkk muy sangu kon xëyee janaaba nekk na loo xam ne dagan na ci aji woor ji yépp ma tudd nag aji koor ji mën na koo def te yàqut kooram waaye nag jaar na ñu fàttaliku ne bari na ci nit ñi ñoo xam ne dëgg-dëgg ñoom danooy sellal koor gi di ko taxawee na waree bayul nag seen bakkan ñu jéng nag jëm ci jëfandikoo yi doonte dagan na ndax akima dafa waxoon ne ala qadri alil asmi tattin adaim ma kii kon xam naa su ko defee ñu taxaw defee lu ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njuumte la rek ñu baal ñu te jubbanti ñu xam ne mi ngi jóge ko ci jàmb fasaadi bu xeebu gàttulum xam doon jëme indi tafasil ci mbiram koor seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.